taal mun nay wax ak ñoom lu ñuy dégg na alaaji maa ngi yow am nañu kersa goo xam ne no foo xam ne daal duñu fa fële daal te tës bi tey ñaari tës la benn tës bi ñaari tës moo ne ci biir mooy ndax xale bu jigéen bii du sax xale nag ndax alaaji moom a mag foofu moom kon du xale ma nga dëkk ca Bambey garage waaw moom xale bu jigéen bi nag yàlla da ko nattoo ni ñoom seen kër ñeent lañ waaye ñetti ñépp ñoo tàqalikook seen sago ay rakkam lañ kenn wéru ci ñeent lañ ca kër ga waaye ñett ñépp seen xel yi dafa dem ok kenn ki moom faatu na kenn ki dem na kenn gisatu ko kenn ki nag mooy nekk ca garage bu Bambey ba ñépp xàmmee nañ ko ci biir garage ba waaye la mu def nag tës la def ko ca garage ba ca kër ga la ko def dafa xosi taal kër ga jafal lakk ba jeex taal seen kër ba mu jeex tàkk mais lay tës ba surtout nag mooy ñaari néeg yooyu nga xam ni waa ji taal na ko moom xale bu jigéen bi moo doon liggéey Ndakaaru fii kër benn maire benn localité fii dina ko wax ci élément bi foofu la doon liggéeyee ba tabax ñaari kër yi ñaari néeg waaye nag kër maire ba dogal da ko faadal ñu yónni ko mu daanu ca escalier tànk ba dam fajuñu yëgluwuñu feer yaa nga ca tànk ya dëkkandoo yaa ko yóbbu hôpital ba faj ba moom waxaalewu ma ko dañuy bàyyi ndaw si rek mu ñëw ci histoire bu ko defee bi ci kanamee ñu xool nag lañ ci mën maanaam problème bi daal maa ngi dëkk ba Bambey problème bi sama rakk laa nekkal ñu bokk ndey ak baay ak sama yeneen ñaari mag yoo xam ne seen xel dafa naqari ñu dof bu biig kenn gisu leen kenn ki gaañu kenn ki réer bu biig ñu tudd Mor Faar sama rakk bi ma jot a desee nag moom kese lañ am mu tudd Yankoba Faar xel mi dafa xaw a naqari gaaras lay dem bu kiyee bu ñëwee kër ga ba lakk kër gi dara génnut guddi la ko lakk sàppoor ñëw guddi la lakk kër gi daal sàppoor ñëw di sàppoor di ñëw bay fay lépp seey lalat lépp a seey dara génnut may ñaan nag dimbal ci Ahmed Aïdara lu ma mën a jàppale sama rakk jooju mu tane ak lu ma mën a dimbale ci ay seng rek mu jàppale ma ci ndax dëgg yàlla metti na te suñu mbokk yi kenn dimbalewuñu yaakaaruñu kenn lu dul yàlla lañ yaakaar. ndax lu mu taal. kër gi la taal ñaari néeg yëpp a jàpp poto yaa ngi nii ak man ma yor. moom xelam dafa naqari. waaw xel mi dafa naqari moo daloon ay magam ba ñenn ñi gaañu kenn ki dem ba biig. ay magam yéen ñeent ngeen. juróom lañ doonoon. juróom ngeen. waaw juróom lañ. léegi juróom ngeen ñett ñi seen xel dafa naqari. waaw ñett ñi seen xel dafa naqari. lu leen daal rab la wala lan moo leen topp. ay raba leen jàpp rab. moo leen topp waaw rab. léegi kenn ki gaañu na ñaar ñi ngeen dese. kenn ki ren dese waat kenn ki moom la xel mi naqari moom moo taal kër gi. dara ñett lañ woon ñu xel ñu naqari. kenn ki gaañu na kenn ki dem. mu des kenn ca kër ga. waaw kenn ki ca kër ga moom mooy dem garage di ñëw garage Bambey lay dem di ñëw. bu ñëwee rek bu ko affaire yi dikkale ci taal rek day kos di taal. bi mu tëddee bu guddi nag la taal kër gi. ñu yëgee tàngaay maag sama yaay si lañ daw génn. waaw yàlla nag ñu dimbale nag mënoon nañ cee dee te deewuñu ñu ngi sant yàlla bu baax lépp lu ñu Ahmed Aïdara mën a jàppale rek te yàlla tax na ñuy jàppale. moom fu lu mu jël almet la jël xanaa. waaw almet la demoon jënd si bikit bi taal kër gi. ñëw dugg taal. fu mu taal fan la commencé néegam wala waañ ba wala fan. néegam la commencé mu ñëw ci suñu néeg mu jàpp. dara léegi ñax la woon. néegi seng la tabax di xar. waaw man maa ko doon tabax te man dama amee problème mu tànk bi metti sax. yaa doon tabax lan. man maa tabax ñaari néegi maa doon liggéey fii Dakar. tabax ñaari néegi. lu ma jot a liggéey si ñaari néegi yooyu laa si turo si laa ko tabaxee. léegi dama am problème mu tànk mu doon liggéey kër mairie te dëkk jëppal moom laa doon liggéeyal këram ma daanoo fa ba tey nanguwuñu maa faj lu benn ordonnance bi ma faj sama garab yëpp a ngi nii. kër maire ba nga doon liggéeyee. nga daanu foofu ci biir kër gi. waaw ci biir kër gi laa daanu fajuñu ma. noo daanoo escalier la xanaa. ci escalier waaw dañ ma yónni woon si kaw may ñëw ma daanu. tànk baa ngi ni dafa damm nag. léegi ba mu demee tabax nañ la. tabax dañ ko opéré def ci fer ci suuf. mais moom moo la faj moo la opéré. déedéet moom faju ma de man maa ñaan ay ndimbal ñu faj ma. bi nga ba nga daanoo foofu ñoom noonu la rek ñoo la yóbbu hôpital. déedéet yóbbuñu ma hôpital suñu dëkkandoo yu baax ñoo ma yóbbu hôpital. ak lu kër maire ba nag moom xaa yëg ko. maire ba yëg na ko waaye faju ma. léegi kan moo la faj dëkkandoo ñoo cotisé dimbali la. dimbale ma daal di may faj waa. dëkkandoo yi ñoo cotisé dimbale ma daal di may faj. léegi nga doon fi mu toll nii léegi loolu tax ngay soox nii. waaw moo tax may soox nii te dindi feer bi des ma. waaw luñ ma ci mën a te dindeegoo feer bi. dindeegu ma feer. léegi maire bi mosoo ko wax wala booba tey gisaatoo ko. maire bi dem naa këram ñaari yoon ñoom faalewuñu ma te ñoom ñoo ma liggéeyloo ba ma daanu fa. non léegi rajo hôpital bi yóbbu nga ko rajo yi papier yi pour hôpital bi wan ko ni fi nga gaañoo tey blessure yi métti na. rajo yi ak kayit beeg yëpp
waxoon naa ko nee naa ko am naa ay rajo ak ay këyit yooyu yëpp mu ne ma yooyu génn ko ma ne ko déedéet génn ko ma ne ko loo ma si mën a jàppale moom daal waxul xëy jàppale ma jàppalewu ma ci leen daal man daal nit ñi dëkkandoo yi daal ma jàppale ñoom daal ñoo tax daal may dund bu doon toon ak ñoom ba tey du baax. léegi nga dem ñibbi seen kër Bambey far sa rakk bi dem taal kër gi taal bu mitti moom dara génnut. moom mooy photo yii nii yii yëpp. waaw mooy photo yi ma yor ni ak rajo yi sama tànk bi. waaw c'est vrai que nag day na de ko day na de ëpp na waar man nag li ma ci gën a frappé donte métit gi gën a metti yaakaar naa ni kër ga la ak la mu suturlu ba tabax ko mais li ma ci gën a frappé bokk na ci kooku nga xam ne ab autorité politique la bu mag alaaji su ma waxoon turam fii parce que damaa dagg tur bi mais su ma waxoon turam nit ñi ne peut-être loolu du mooy def loolu du moo def lii nit di liggéey këram même su nekkee ni yow gaañoo ko sax mi ngi sa kër gaañ ko ca mbedd ba fajuñu ko sax bu nekkee sa kër rek war nga koo mën a faj waxuma la koo xam ne maire nga ñu yaakaar yërmande ci yow askan wa war nañ feebar sax ñëw yow nga faj leen. mais nag loolu tënku ko de mais alaaji nekkul dañ koy forcer parce que xaalisam la. loolu tënku ko de c'est-à-dire li xel nangu comme moom dafa def accident de travail. ndaw si xel mën naa nangu ndimbal ñu wutal ko. ci kilifa yi ba ci moom kooku mënul liggéeyal sax. mais je ne pense pas que loolu mun na incriminer waa ji ba nga xam ni maanaam da ko war a faj ci force. ci biir feebar ci biir këram. taxul nga koo faj. mais alaaji fii nii booy liggéey ci benn boîte sax benn milieu sax laa wax nii soo feebaree boîte ba moo lay faj. man boo feebaree Massamba Mbaye moo lay faj. Massamba Mbaye du ma faj. est-ce que boo feebaree Massamba Mbaye moo lay faj. waaw parce que su ma du ma faj. waaw man waaye xulul xaq wala kaana mu ran waaye ma. su ma feebaree ci kër gii nii alaaji kan moo may faj. ma def accident de travail peut-être liggéeyuma liggéey boo xam ni mën nañ joti ne mën naa fi accident de travail. kay non li daal ndaw si mun naa dal ñëpp. da doon wàcc escalier. waaw mais ñun chaque jour bu ñuy ñëw escalier la ñuy yéeg est-ce que boo yéegee ci escalier bi wàcc sa tànk damm wala nga foxoj est-ce que kër gi moo lay faj. waaw bañ a faj. non mais ñaata nit ñoo fi def accident ci oto kër gi te kër gi da leen faj. non oto. waaw mais loolu. non il faut nga mën a seetante lii fii. accident oto bu la kër gi fajul assurance faj la. parce que oto moo assurance oto bi dafa am assurance mais booy liggéey ci kër. ngay dox ci escalier li lay arrivé mun na arrivé borom kër gi c'est-à-dire boo accidenté nga toll ci situation dañuy lancer appel mais damay bañ ñu incriminer ki mu doon liggéeyee këram alors que moom du ci responsable ci dara. non du ci responsable. ci dara daal bu mu ko faj. mais amul benn obligation bu tax mu faj ko. du entreprise du amul benn obligation bu tax mu faj ko alors après nañ ci ubbi ligne bi. en tout cas man li ma xam mun na am yërmande faj ko bu ko mënee su ko mënee. mun na am yërmande faj ko man daal dinañ ko incriminer bu fekkee ameel na ko salaire bu fekkee da koy traité traitement bu baaxul mais daf doon yéeg ci escalier wala da doon wàcc après daanu tànkam damm du obligation pour mu faj ko de. obligation pour mu faj ko te yow ñu ngay meeru gox ñu teg la fi pour yow waxuma la ñeneen di sa kër. mais ñeneen ca koñ ba sax soo ko mënee. nga dimbali leen faj leen. mantu bu ñu xool noonu parce que maire ba am na doom am na jabar père de famille la. itam bu ñu ko incriminer ci parce que maire la rek aussi itam dafa yomb de. mais bu dul maire sax man bu nekkuloon maire sax moom bu nekkuloon mais man bu nekkuloon maire sax. bu la neexee ubbi man bu nekkuloon maire sax alaaji mais yow alaaji yow nit bu doon liggéey sa kër yow ni ma la xamee. su ma ko amul mu daanu ci escalier yow boo ko amul sax da nga koy faj alaaji. da nga koy lijjanti faj ko waaye alaaji man ngay waxal xam naa la. waaw noo koy faj. boo ko amul sax di nga ko lijjanti faj ko alaaji ndax yow yaa ngi dimbali ñoo xam ne liggéeyu sa kër. waaw mais bokkul. mais dama la bëgg a wax ni. dama la bëggoon ni maire bi du taxaw ni ñàkk naa lu ma faje ndaw si. du taxaw ni wax naa du taxaw ni parce que peut-être après bu ñu xawee xëcc tuuti naa wax turu maire bi du taxaw ni ñàkk naa ko maire bi ci boppam petite sœuram sama xarit intime la donc xam naa maire bi bu baax. rakkam te xam nga du ma taxaw fii kon naan dama koy teg lenn lu diis. maire bi. wallaay du ma ko teg dara lu diis parce que. wallaay amul obligation. dafa am obligation man ci man bokk dafa am obligation faj ndaw si. wallaay amul obligation faj ko. ci man dafa am obligation faj ndaw si. yow kay ci bu ndoy bu la neexee nga ubbi ligne bi.
amul obligation faj ko de. man de c'est que itam damay bañ ñu incriminer ko ci loo xam ne yàlla xam ne demeewul noonu amul obligation faj ko de. yow mii man lay wàcc ma yow mii ne ci entreprise boo doon wàcc escalier yi sama waaye natt dal la fi yaay faji sa bopp. dañ may faj de. nag waxtaan nag moom balaa moo neex nag. balaa moo neex wax loo xam ne exactement loola am. waaye yàlla tere dalaguma te yàlla bu ma dal. waaw yàlla mais dama gis ñeneen ñoo xam ne peut-être gaañu nañ fii nii mais faj nañ leen. waxtaan balaa moo neex da ngay waxtaan la da ngay wax la nga xam ne moo am. moom nattu ko mu jekk moom ki bu la nee xëcc bu maage moom day ubbi ligne bi waru koo faj de. du mën na koo faj dimbali ko waaye du obligation pour ñu mën ko incriminer pour attaquer ko de ci sama gis man jóg. en tout cas nit buy liggéey sa kër wala muy liggéey ci entreprise bu nekkee am na assurance dama bu nekkee am na assurance wala amul assurance lu mu ci mënti doon benn xolu yërmande bi war nga koo mën a jiital deuxièmement mooy nit fa muy liggéey foofu noonu foofu la assurance am yaa ko war a garantie yow fa muy liggéey yaa yor sécurité am mais alaaji fii nii nga tey ne ku yor sécurité ku dul Massamba Mbaye yow binduñu ko fenn fii nga toog di chaise bii nii yàlla tere bu chaise bi nërmeelu woon nga gaañu ku yor sécurité ku dul Massamba Mbaye damay may faju ji de mais dafa am obligation faj la xam na ni may faju ji mais Massamba Mbaye bu la fajul dafa am obligation faj la déedéet alaaji kon ñun même ñun ban monde lañ nekk kon 21e siècle la ñuy dund alaaji de waay waxal lu nekk man lay Sénégal lañ nekk itam yaa ngi gis ñu nekk Sénégal nag fii kër moo fi def accident sa entreprise faj la su yow sa benn confrère journaliste ngi dëkk fii nii côté Bayax mu ngi doon liggéey ci benn organe bu mag dawal moto ba léegi nii dafa handicapé te li ma mutul sa ñetti weer mënta bouger mënta dem mënta dikk baat bi da ko accident ak moto mu ngi dëkk côté Bayax gii journaliste la comme yow nañ jëli kooku ba xam kooku kër ga mu bàyyee ko woon da dawal moto di ñibbi dafa am obligation faj ko moo dul yoon nag non moom mooy mais moo dul yoon am mais ñaata la ñu toog ci kër gi di génn alaa ñu interpellé ñu ne dama doon liggéey am fa gaañu mais entreprise ba fajuma le fait que koy dénoncer rek ça veut dire que de loolu du yoon moo tax waru koo faj la moo tax waru ko faj mais alaa da ko war a faj waru koo faj non Massamba Mbaye yaa war a intervenir xam nga non mais Massamba Mbaye na alaaji moo war a intervenir ma bëgg damay faral di wax rek des fois toujours alaaji amee danaa ma li nga wax noonu mooy dëgg gis nga pour nga kii juger benn affaire da nga koy natt ci sa bopp boo solee mbubb ba rek xool ba xam yow yaa ngi bénéficier wu ca la ngay wax wala déet wala ndax mbub moomee nga sol jekk na ci yow wala déet c'est-à-dire que traitement bii nga bëgg ndaw si mère ba muy liggéeyal traiteel ko yow mi nga xam yaa koy traité est-ce que yaa nga bénéficier loolu ci fa ngay liggéeyee. mais man liwu ma ko aw ma problème boobu macha allah. dalaguma mais ça n'existe pas. mais dalaguma macha allah. mais ça n'existe pas mais ñi ma fi gis ce qu'on peut faire mooy ñu ni mère ba mu doon liggéeyee. ndaw si doon wax xam nga ko ñu ngi lay interpeller di la ñaan nga def sa compte nga def sa participation comme ni ñu koy waxee ci ñëpp ñu jéem koo faj ndaw si nañ ko jéem a faj. te mun naa nekk mun nañ koo faj ñu jàppale ko am na ñoo xam ne ay jullit yàlla yoo xam mintu mun nañu koo faj tabaxal ko beneen bâtiment bu am 4 chambres wala 5 chambres seen kër te ñooñu yàlla doo nga leen tax di def te ñoo ngi dégg mais kantaaf kër ga mu doon liggéeyee dañ ko jël en charge parce que dafa daanu ci escalier damm loolu amul. les obligations morales ba mu séq ak ba maire ba am ca moom nag. ban si ban obligation morale. alaaji. xam nga li may bañ. gaañu nit ñu profité wu ci pour incriminer koo xam ni c'est un père de famille. kër koo xam ni xëy na loolu di jikkoom. simple sensible xam nga sens me la waxee loo xam ni du c'est pas trop sentimental ci ndaw si ak situation am na ay rab metti na ay frères am tey nañu metti na liggéey mais non man loolu c'est sentimental. waaw ñi yor kër gi fii sa neen ma arrivé na fii ci kër gi benn femme de ménage defoon glissé daanu. mais faj nañ ko fii entreprise la man lay. waaw mais alaaji entreprise ak kër ga lan mooy différence bi contrat bi. dama bëgg a xam contrat bi la wala. boo noppee nga ubbi ligne bi. déedéet dama bëgg a xam entreprise bi ak kër ga muy liggéey. contrat bi la wala lan la. mosoo gis ci àdduna benn jànq buy liggéey fenn ñu dañ koy jëlal assurance. pour bu daanoo. kon war na soppi wutal di assurance ak kon de man dinaa taw a xeex ko. yow assuré yow da nga am assurance maladie ci société. mais alaaji yow alaaji. non Massamba Mbaye nag foog mu dugg. alaaji nag Massamba Mbaye nag foog mu dugg nag tey tàqali ñu tey téléphone bi du ma ko ubbil kenn ku dul Massamba Mbaye déedéet alaaji da nga bëgg jël exemple bi yëpp ci man nag Massamba Mbaye damaa bëgg nag mu wax nag yëpp li nga
xam ni jël na ko comme assurance teg ko ci sama ndoddu gi nii waxuma la assurance maladie mais yeneen ak yeneen rek alaay Massamba Mbaye moo ñu tàqal tey de non du ma fi jóge tant que Massamba Mbaye woowul sama téléphone bi ma def ko main libre ma dégtal ko askan wi muy wax askan wi di dégg parce que li ngay wax ni bu nekkee na jànk yi koon amuñu droit boobu noonu kon nag war nañu xeex pour ñoom ñu am yenn droit yi seen kër